asalaamaaleykum waa Pikine asalaamaaleykum waa adduna asalaamaaleykum waa monde entier bi ñu leen di bëgg bu baax a baax di wax ndeysaan xew-xew bu mag moo am ak kan ak Mame Cheikh Niang le petit frère de Ndongo Lo ginnaaw bu ñu jógee chez André def ko gisee fermé le 19 janvier fan la ñu jëm ñu ngi jëm fële ca Médina en face kër Mbégué Faye boîte bi tudd Soft Night fan la nekk mi ngi nekk entre deux voies place Obélisque ak Cheikh Abbas Ndao di wax ndeysaan maa ngi gis waa ahlu Ndongo Lo bi ñëpp def jaagar ñëw ma gis waa Kër Mbaye Fall yi àndandoo def jaagar ñëw ma gis waa Bané bi waa Pikine sama gars yi ñëpp def jaagar ñëw ma gis waa ahlu Ndongo Lo bi ñëpp ñuy teewal Ndongo Lo ndeysaan àndandoo def jaagar ñëw ñu ni Soft Night fan la nekk ñu ne xanaa fee la nekk en face Kër Mbégué Faye ñu ngi nag dugg ba Seeroul entrée 3000 la VIP 5000 dama ne sama gars yi le 19 janvier ku yax du am ticket soirée ba nag Mame Cheikh Niang mi ngi ko dara jaale kii di jigéenam di Ndeye Khady Diouf borom Guédiawaye dama ne gars yi le 19 janvier ku yax du am ticket ak kan ak Mame Cheikh Niang le jeune chanteur international de la banlieue dama ne gars yi affaire bi Mame Cheikh la le 19 janvier gars yi du yomb de jaajëf gars yi